أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi. seen mbokk Gora Samb dellu si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene dellu siwaat ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu fekke waatee weer wi te am ñu ko fekke woon daaw te ren fekkewuñu ko, kon ñu sant yàlla bu baax, ñaanal ña ko fekkewul. mbokk yi niñ ko yàgg a defee weeru koor bu ñëwee ñu jël téere yàlla bi di ci jéema labirinte ak yéen. mu mel ne bi ñuy mujj a daje daaw ci 2023 bi ñu ngi tolloon ci suuratu Taaha. ren nag ñu ngi 2024 tolloog 1445 hijriya. suuratu Taaha waaw moom la ñu doon labirinte ak yéen, muy ñaar fukkeelu saar mbokk yi. ñu dooroon ndoorteli andi ci ay qissa lu mel ni islaamu Umar, jaar ci qissa yontu yàlla Muusa ak Firawna, na ko Firawna la jële woon ci biir Misra ba yontu yàlla Muusa am kum fa joteel ba pes ko kooka dee. yontu yàlla Muusa génn fa nag ila Madiyana, dem Madiyana ca mbokkum yonentam ba di yontu yàlla Suayb, nekk fa mu jàpp ko surga fukki at mu koy liggéeyal, mu pare mu may ko soxna. waaw kay ba mu wëlbatikoo nag ni dafay ñibbi Misra ànd ak soxnaam ba ca yoon wa liw jàpp leen mu doon wuti xal yu mu jaaroo, seen luy xooy rek mu jàpp ne xal la, ndeke borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu moo ko war a feeñu foofa. mu dem yàlla feeñu ko, waaw yàlla feeñu ko wax ak moom, ndeysaan wax ak yonent yàlla Muusa. ba yàlla waxee moom ba noppi nag yonent yàlla Muusa dafa am yu mu ñaan yàlla ni ko yàlla defal ma lii. waaw yaatalal sama dënn ba ma attan lu bari man cee génnee lu bari. waaw yëwanalal samay mbir ba duma wéeru ci kenn. sama làmmiñ wi fasu na, yàlla fecc ko ba li may wax ñu mën koo dégg. sama rakk ji di Haarun sës ko ci man, defal ma ko bi yonent comme ni nga ma yónnee mu man maa jàppale ci mbir yi. mu daanee rek yàlla ni ko def naa ko. waaw yii nga ma ñaan nangu naa, defal naa la ko. waaye nag yàlla yemul ci ni ko nangu naa, yàlla dafa ni ko yii kat maanaam nangu naa yii nga ma ñaan nangu naa ko ba defal naa la ko, waaye nag ma xamal la ni am na yu ma la defaloon yu bari te jotewuma ko woon sax ñaan. yooya nag la yàlla di fàttali yonent yàlla Muusa ni ko xanaa xamoo ni léeg-léeg lii maa la ko defaloon, kon boo ni maa defal ma lii dama la koy defal. mi ngi noonu ñi ngi taxawoon mbokk yi ci wala xad manannaa alayka marratan uxra, maanaam ci suuratu Taaha fanweereelu aaya ak juróom-ñaar. jërëjëf bàcc Masamba mooy topp dars yi di ko dugal ci YouTube bi macha allah. kon bépp bind bu fi mas a jaar rek ñu ngi njortu ni ku jaar ci site bi di ARDT TV danga ko fa fekk. ñoom nag ñoo ciy jàpp ak ku mel ni sunu way jur wala Baye Mayoro macha allah, ak ku mel ni sëñ Pape Sarr ca Mboora. yàlla na yàlla kàttanal leen ba ñu gën koo man incha allah, yàlla mën na loolu. kon tey ñu ngi doore ci suuratu Taaha fanweereelu aaya ak juróom-ñett bi yàlla ne yonent yàlla Muusa am na yeneen yu ma la defaloon. yooya nag mbokk yi moom la war a lim yi ko yàlla defaloon. mel ni yonent yàlla Muusa daf ni yàlla yana mu ni gannaaw auzu billahi min ashaitan rajim, yàlla nee na is awxaynaa
fàttalikul ba nga xam ne man maa wax yu woon wax yu ilham ila ummika ci sa ci sa yaay ji ba ma déeyoon naa sa yaay ni ko mun am lum def loola maa la ko defaloon moo tax mu ne is aw xëy naa ba nga xamante ni wax yu nañ ila ummika ci sa yaay ji maa yu xaalan ko wax yu woon loolu mooy lan am na buur boo xam ne mi ngi ci dëkk bi mi ngi misra di firawna sonal ñëpp sonalaale sa way jur ndax lan dafay wër ñi nga xam ne dañoo nekk ay jigéeni wérul bu ñu muccee rek mu ne nañ xool liir bi lan la góor la mu ne nañ daal di rey waaw góor la nañ ko rey ndax lan gisaanekat yi seetal nañu firawna ba xamal ko ni ko kii lay nar a folli de góor la juddoogul nag waaye ci giir bani Israil gii lay juddoo firawna nag ni du fi juddoo moom booba la waroon a xam ne rek mbir mi dana am mu ne nag du fi juddoo ku juddu mu nan jàpp rey te yonent yàlla Musa war a judd waaw nit ñi bañ demee ba mbir ma metti ba metti mag ñi def délégation dem ci firawn ni ko bu yàllay rey mag ñi yow ngay rey xale yi bu yàggee dëkk bi raaf mu ne kon bu ma reyee ren bu déwénee ba bàyyi waaye yàlla ay kéemaanam at mi mu wax ni ci lay rey ci la yonent yàlla Musa judd waaw at mi mu war a rey liir yi ci la judd moo tax looloo tiital yaayam yàlla nag ni yaay ji boo ñemee de bootal sa doom di def lépp kenn du ko mënal dara waaw nampalal te boot an ardiihi nampalal waaw loolu la ko wax ca saar wele nampalal boo paree boot waaye nag boo ragalee moom tàqalikool ak moom demal waa ci ku la daajal ak kees waxande wu baax nga dugal ko ci kastem Musa ci waxande wi loolu de booy seet boot ko moo doon gën a sedd jël sa doom leem ci ak kees rek daaj ba dootoo gisati dara ci moom nga bàyyi ko ci biir kees ga lii nag la yàlla wax ne yonent yàlla Musa lii maa ko defoon waaw man maa defoon lii moo tax mu ne ba ma wax yoo sa way jur wa muy sa yaay ni ka ni an yeey ani qasi fiihi ni ko sànnil xale bi fi taabuti ci waxande wi waaw daajal waxande wi dugal ko ci biir daaj ko bu ko defee faqsi fiihi nga sànni waxande wi ci boppam fil yammi ci njukkal géej gi maanaam jël waxande wi noonu rek sànni ci géej gi muy niilu misra bu ko defee fal yulqihi dana sànni waxande wi al yammu njukkal géej gi bi saaxili ca tefes ga waaw fekk na firawna mii di wër liir yi amoon na doom ju jigéen joo xam ne dafa amoon feebar boo xam ne feebar bi bu ko dikkalee du xamati fu mu nekk waaye dem na ci gisaanekat yi ñu ne ka niil mii di géeju misra gii buñ la ci xëccalee benn canal mu ñëw ci taatu pale bi ñu defaral la ci piscine boobu fu ko feebar bi dikkale bu ci sangoo mu wér moo tax piscine ba da daan génn par ngoon di sangu ji ca piscine ba moom xale boobu di doomu Firawn waaw léegi nag yaay ja def na li ko yàlla digal mooy daaj na yonent yàlla Musa ci biir waxande wi jël ko rek sànni ci géej gi muy fayang di dem waaye nag yàllaak man bésam jël gu muy jël maanaam ngelaw li muy puus waxande wi waaw gaal gi di ko puus ba dugal ko ci canal boobu nga xam ne moo jëm fa doomu Firawna je di sangoo waaw mu topp canal bi ba yegg si ci piscine bi ndaw si jóg war a sangu rek daal di gis waaw waxande wi ci biir piscine bi waxande wi ñu doon dawale baayam Firawna mu daal di woote waaw gardien yi daal di ñëw ñu jël ko dajji wax nañ ni nag dajji ga mais diis na lool waaw metti na lool ndax lan dañuy wax ne ka nga xam ne moo defar waxande wa moo jëkk a jébbalu buñ doon wax jébbal tey dañ naan moo jëkk a jébbalu ci yonent yàlla Musa ndax dafa defar
gaal gi wala waxande wi ba noppi muy yëm ko mu ni lii de ndaw si rek lañ mën a wax ndax Ummu Muusa moom tur wi lu ne dégg wax nañ ko ci ndaw si lu muy doyee gaal gi jaaxal na ma ndax gaal gii du gaal gu ñu mën a denc ay yére lan la koy doyee daal xaaral laaju ko bam ni ko su fekkee su ma la waxee doo ko mas a waxee dama wax la lu ma koy doyee mu ni ko wax ma duma ko mas a wax mu wax ko lim koy doyee waaw waa ji ni nag kii liir bi ñuy wër at yi yépp di rey liir yi ndeke liir bii la kon daan di kii kat kon ku dem ci Firawna wax ko moom jekk nga ndax lim ci digge woon ci alal ni liir boobu ku ko andi isaan mu daal di dem ci palais bi ñaan audience gis Firawna ba mu demee pour wax ko ni ko am na xale bu juddu ci koñ bi mi ngi kër sàngam mu àgg borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu daal di rocc ci làmmiñ wi mënatu la wax waaw mu taxaw ci kanam Firawna di misaal waaw taxaw ci kanamu Firawna di misaal mënatu la wax waaw Firawna buub ña ko fa andi ñu génnee ko wax nañ ni def na loolu man ñetti yoon bu génnee nag ba borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu delloo ko làmmiñam mu wax mu essayé wax waaw ni am na liir boo xam ne juddu na mi ngi ci kër gii waaw am na liir bu juddu góor la mi ngi wax essayé entraîné wax ji bu waxee wax ba jàpp ni mën na ko wax bu delloo borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu rocciwaat làmmiñ wi mu baagante ay yoon wax nañ ni ñetteel ba nag ca la ko gaa yi jàpp gunge ko ay yar waaw duma ko mu daal di nag jébbalu daal di dem nag daal ni kii du nitu neen ca la defar waxande woon ak defar boo xam ne defar bu mucc ayib la ba ndox mënu caa dugg daray mënu caa dugg mi ngi noonu moo tax borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nee na fal yulqihil yammu bi saaxil bu demee noonu géej gi moo koy yóbbu ba ca tefes ga moo koy yóbbu ba ca piscine ba bu ko defee yaxusu dana ko jàpp foofa dana ko fa for aduwun lii wa aduwun la koo xamante ni sama noon la tey noonu Musa xale la de dib liir waaye am na noon bi mooy kan Firawna mi nga xam ne mi ngi ko wutaray mu ne waaye nag tiitaange bu mu ci am ndax buñ koy for dana fekk waal xaytu alayka ma daa di man maa sànni alayka ci yow mahabbatan minni maa jël ak cofeel ci man yiire la ko moo tax am na yu ci gaa yi def léegi nag maa def loolu wali tusna ala ayni bëgg laa sàmm tax ma teg la ci sa loxoy noon sa noon bi di ma la sàmmal waaw wali tusna ala ayni dama bëgg lépp lees di def ci yow mu ne ci sama wattu samay bët maanaam nga bañ a teggeeku ci samay bët ma teg la ci loxoy koo xamante ni am na ko mën na ko mu yar la ci biir palais bi mi ngi noonu léegi nag yaay ji ak li ko yàlla waxe lépp xolub yaay ak doomam tax na yonent yàlla Musa amoon na mag ju ñuy wax Mariam ci ñenn ñi waaw donte turoo wute nañ ca am na ñu ko tuddee Mariam yaay ji ni Mariam kees gi kat surveiller ma ko bul jege kees gi waaw maanaam waxande wii masaan ni ci géej gi muy dem bu ko jege ba ñu xam ni moom ngay xool waaw waaye bu ko dandit ba mu lay réer kees gi fu mu mujj daal na nga ñëw wax ma ko moom loolu la doon jëm bu ko defee Mariam di topp kees gi ndànk rek di ko séentu ba mu dugg ca canal ba mu koy topp ba xam ni kees gi léegi mi ngi ci loxoy waa kër Firawna aca ñépp nag ñëw di seetaan si lan la ñuy seetaan si mooy buur bi tey Firawna dafa forob liir waaw ñu woo soxna si Asiyatu bint Masahim mu ñëw ñu ni lii de ak kees la ñu kër-këri ba dajji muy ab xale am na boroom xam-xam yi wax ni moom bi mu ne dajjet rek la cofeel gi dugg ko ci yonent yàlla Musa mu ne ay waay kii de sama dooma waan fay naag Firawna lu yàgg amuñu doom yàlla wërsëgali ñu doom jaarale ko ci géej dajji nañu gis nañ ni góor la yonent yàlla Musa ne ci biir kees gi waaw waxande wi dib liir waaw Firawna ni lu mu xool leen ñu ne góor la mu ni rey leen waaw
Asiya soxnaam ni xanaa dangaa dof xanaa dangaa dof yow mësuñoo am doom waaw pouvoir bu ne yàlla jox na la ko nag waaye bii mësul yàlla mësula koo jox doom joo xam ne géeja la ko jural yàlla mësula koo jox mu ne wax nga dëgg de wax nga dëgg de mu ni nañ ko jël asa an yanfaana aw nataxisahu waladan waaw moo tax ñi am lu bees sax di ko ci faral di bind asa an yanfaana aw nataxisahu waladan mën naa am mu jariñ ñu de nañ ko jàppe doom ëllëg ak si biir kii danañu mas a jariñ waaw kii danañu mas a jariñ ndeysaan mu ne acca kon jël leen ñu jël ko ndeysaan yar ko ci biir pale bi loolu la yàlla di fàttali yonent yàlla Musa ni ko fàttalikul istamshi ba muy dox uxtuka sa mag ju jigéen jooju di Maryam fa taqul ba gaa yi bala gaa yi jàppee ba dajji kees gi ba ñii war laa rey ñii xëccoo ñii nañ def nii ñii nañ def lee ba nga demee nag ba mucc ca léegi nag ñu ne li problème bi mooy comme moom yaayam nekku fi faaw ñu wut ku koy nampal ñu koy fay waaw ndeysaan jigéen ñi ñu woo nampalkat yi kuñ ko jox rek waaw yonent yàlla Musaa daa di bañ woowoo ween waaw ba ñu xaw ca jaaxle fu ne ñu yónnee fa léegi nag Mariam comme mi ngi ci mbooloo mi moom am na muste gu toll ni man de gis naa jigéen joo xam ne liir bañu ko liir buñ ko jox mu nàmpal ko ñu ni ko ca dawal gaawal indil ñu kooka moo tax mu ni istamshi ba muy dox uxtuka sa mag ju jigéen jooju di Mariam fa taqulu ba mujj waxan ni hal adullukum ba gaay jaaxle mu ne hal adullukum ndax man duma leen tegtal ala man yakfulu ci koo xamante ni mën na koo yar mën na koo nampal rek ci gàttal nee na noonu foofu laa jaare ba mu demee andi ko ñu jox yaayama de waaw mu dem woowu yaayam ni ko yaay buntu feeñ na ndax ñeekat ñi ngi wër ku nampal xale bi te xale bi nanguwul kenn ca ñeñ fa andi te ngaa dem buñ la ko joxee xam naa dana la nangu yaay ji daal di ñëw ñu jox ko rek mu commencé namp Firawna daal di kontaan Asiya daal di kontaan ñu ne suñ doom ji am nañ kuñ ko nampalal te fekk ki koy nampal kat yaayama mooy yàlla lépp la man yàlla lépp la man lépp lay def yàlla nag ni farajaanaaka di wax yaayam ni ko farajaanaaka maanaam ni yonent yàlla Musaa maanaam ci loolu ci laa la delloo yow ilaa ummika ci sa yaay fexe naa ba nga delluwaat ci sa loxoy yaay kay taxarra aynuha ngir xolam sedd ngir xol ba sedd waaw fa nusbihu umma Musaa min firaaxin waaw ca nuuniya waaw fa nusbihu umma Musaa min firaaxin góor ga nee na dañu daan xëy féex suñuy xol sedd ba mel ni yaayi Musaa ja keroog ba mu jotaatee Musaa mi ngi noonu waaw keroog kontaante gi mu kontaan mbégte mi mu àndal mu ne mu mel noona lanu daan bég ca daara ji mi ngi noonu waaw farajaanaaka ilaa ummika kay taxarra aynuha ngir xol ba sedd mu ne nag wala taxzan kon bul jàq maanaam lii lépp maa la ko defal waaw lii lépp jaar naa fa ak yow te lii ñaanuwuma ko woon am na leneen loo defoon te maa la ca génnee loolu mooy lan borom bi ni ko waxatal te nassan yaa ngi nii rayoon nga fi am na koo fi rayoon fana jey naaka ma muccal la minal xam mi ca giraawaali ga nee na am na loo fi defoon de ndax am na koo fi rayoon wa fatan naaka ñu nattu la ci biir misra futu nan ab natt fa labista bëgg a génn misra dem fa labista nga sax si nii na ay at yuy fukk fi ahli madiana ca sa dëkku mbokk ba muy madiana léegi nag su ma jiita gannaaw ba nag nga dir si ala xadarin ci diir bopp nekk na ñeent fukki at yaa Musa ci fa borom bi commencé waxe ba fii xanaa yonent yàlla Musa nag bu wóoluwul woon war a wóolu bu xol ba dalul woon war a dal ndax fi yàlla jaar ak moom fépp nettali ko ni ko te yow nag duma la sacrifier ndax wastanaatuka li nafsi dama laa defar ngir sama bopp waaw ñu ne dama laa tànn ngir sama bopp te nit ki lu mu defar ngir boppam du tourné di ko yàq yàlla ni yonent yàlla Musa duma la dugal ci lu dul noonu kon ñemeloo na ko ba mu ñeme mu doog ni ko nag aywa idhab
anta wa axuka bi ayati wala taniya fi dhikri ni ko nag léegi idab demal waxagu ko fu mu jëm ba léegi ni ko idab demal anta yow laa wax idab ant kon am na jeneen anta ju fi nekkul idab demal mu nëbb anta mu ni ko anta yow laa wax demal wa axuka ak sa frère bi Haarun yaa waxoon naa ko def yonent def naa ko kon ànd leen bi ayaat yi ngeen yóbbaale sama ayaat yi sama kéemtaan yi wala tani yaate bu leen di tayel aka sàggane fii dikri ci di ma fàttaliku di leen ma tudd fu ngeen toll fuñ jëm mu ni idhabaa dem leen yéen ñaar ila firawna jëm ci firawn ndaxte firawna taxa ku réew la maa ñu ne dafa jéggi dayo ci mbewte loolu mooy reewande waaw dafa bew ba bew ga jéggi dayo ñu ne loola reewande la yàlla ni idhabaa ila firawn dem leen yéen ñaar jëm ci firawna ndax firawna innahu ndaxte moom taxa ku jéggi dayo la ci reewande waaye nag li muy réew li muy xamadi bu ngeen demee fa quulaa lahu na ngeen ko wax qawlan layyinan wax ju nooy waaw yéen ay yonent ngeen de moom ab yéefar la bu bon yéen ngeen di ay yonent yu baax waaye nag li ngeen di nekk ay yonent moom nit la ci sama mbindi fii la bokk bu ngeen demee xam leen ni ngeen di waxee ak moom fa quulaa lahu qawlan layyinan bu ngeen waxee ak moom wax ju nooy la'allahu amaana moom mën naa am yatadakkaru mu fàttaliku mu waaru aw yaxsha wala mu ragal tiit ba def li ngeen ko sant waaw kon wax leen ak moom wax ju nooy mën naa am dina leen topp lii nag mbokk yi lu yéeme la te mooy nekk ci réew waaw nekk ci réew def fa giraawaali gu toll ne rey nit ñu lay wër nga génn daw dem yow ñu am soxla ca kilifa réew ma yónni la ca waaw nga wëlbatiku ñu la kaay yow lañ ciy yónni waaw looloo dal yent yàlla Musa mu war a ñëwaat mbokk yi ci Firawna kon ñu ngi ci suratu Taaha mbokk yi ñeent fukkeelu aaya ak ñeent kon dañuy yëkkati jotaay bi incha allah ba ëllëg jàmm ñu jokk ci loolu dugg ci ñeent fukkeelu aaya ak juróom incha allah ñu xool nag lan la yent yàlla Musa ak rakkam jii di Haarun lu ñuy tontu yàlla gannaaw bi leen yàlla ne dem leen nag ci Firawna mbokk yi kon lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xama ñàkk fasaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uriidu illa l-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi kon tafsir baa ngi noonu yàlla ni yonent yàlla Musa fàttalikul yii ma la defaloon is awxaynaa ba nga xamante ni fàttalikul ba nga xam ne wax yu nañ ilaa ummika ci sa yaay ji maa yuxa lañu wax yu ci moom ni ko an yey iqasi fiihi sànnil xale bi fi taabuuti ci waxande wi bu ko defee faqasi fiihi nga sànni waxande wi fil yammi ci njukkal géej gi fal yulqihi bu ko defee dana sànni ko al yammu njukkal géej gi bi saaxeli ci tefes gi yaaxusu dana for ko aduwun lii samab noon wa aduwun la tey noonam moom liir bi wal xaytu ma daa di sànni alayka ci yow mahabbatan mbëggeel min nii gu bàyyi ko ci man wali tusna ala ayni ngir ñu jëfeef lépp lu ñuy jëf ci yow ci samay bët fàttalikul istamsi ba nga xamante ni ma ngay dox oxtuka sama ju jigéen ja di Maryam fa taqulu muy wax ne hal adullukum moo ndax duma leen tegtal ala man yakfulu ci kook mën naa nampal kii mën na koo yar farajaanaaka nee nañu ci lañ la delloo yow ilaa ummika ci sa yaay kay taxarra aynuha ngir xol ba sedd wala tahzan kon bul jàq ndax lii maa la ko defal te sax nag yemul foofu ndax waxatal ta nafsan rayoon nga fi bakkan fa najjaynaaka ma muccal la minal xammi ca giraawaali googa wa fatannaaka ñu natt la futuunan am nattu ci biir misra nga jóge fa labista nga mujj sax sinina ay at yu di fukk fi ahli madiyana ci ñooñ madiyana muy sa mbokkum yonent yàlla Suayb su ma jiita gannaaw ba nga dikk nag ala xalarin cib diir boo xam ne mën na ñeen fukki at yaa Musa yow Musa bul jàq ndax
wastanaatuka li nafsi dama laa jëf ngir sama bopp kon isab demal anta yow laa wax waaxuuka ak sa rakk ji di Haarun bi ayaat yi ngeen yóbbaale samay ayaat yii sama alquran ji sama kéemaan yi yóbbaale leen ko wala taniya te bu leen di taayel mukk fii dikri ci di ma fàttaliku di leen ma tudd saa su ne léegi yéen izhaba dem leen yéen ñaar ila firawna jëm ci firawna ndax inna naka moom firawna taxa ku réew la ka jéggi dayo ci ngawte ñu ne ku réew la fa quula lahu bu ko defee yéen ñaar ngeen wax ko xawlan ay wax nag lay yeneen yu nooy li muy nekk ab kàccoor li ngeen di nekk ay yonent xam leen na ngeen di wax ak moom bu ngeen waxee ak moom noonu laallahu mën naa am yatadakkaru mu fàttaliku waaru aw yaxsha wala mu ragal ba fekki leen mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa kamaaluhu dafa ñu dégg ak topp ñu yëkkati jotaay bi incha allah ba ëllëg ak jàmm ñu dem ci ñaareelu numéro bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu